bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi yéen ñi safoo Chabiba TV ñu dellusi waat nag ak yéen ci suñu émission waaye jagleel ko nag ku tedd ku baax ku àddina bi yépp ràññee ci dëgg ci bëgg yàlla ci dundal sunna muy kan maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ku ne xam ne ne tey la 14 septembre te buñ ko tuddee rek tudd lu bare ci moom waaye dañu ciy ànd nag ak kenn ci njabootam maam Alpha Sy nga xam ne fa tabarakallahu dafa donn lu bari ci moom maam Alpha asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dama mës a dégg Baye Mokhtar Kébé borom xam-xam bu rafet bi maa ngi koy ziar mu wax ne suñu borom tabaraka wa taala dafa am jaam yoo xam ne yii da leen a gërëmal boppam nee na bi mu leen gërëmalee boppam ba pare nee na dafa yónnee ci asamaan wax ko yónnee ci suuf wax ko mu ne jaam yooyu nag maam Abdoul Aziz Sy Dabakh da caa bokk te fa tubarakallahu ku ne gis na ne bi nga xamee ne génn na àdduna ku ne gis na jant bi ni mu mel ñetti fan jant bi dafa laaxu macha allah ñu bëgg a waxtaane nag ku tedd kooku moo tax ñu taamu la ci yow mi nga xam ne xam nga ko bu baax doon na nga ci moom lu baax lu rafet loo ñu mën a fàttali ci moom ak ci jàngaleem. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin alfatixi alxaatim wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi lay nuyu sëriñ bi bu baax a baax di la jéggalu retard bi ak di leen sant yaag sang bi ànd ak yow Seydina Muhammad di ñaan yàlla mu orienté ñu jubal suñu làmmiñ ak suñu xel ak suñu xalaat ndax itam mag ñi neex nañoo waxtaane naqadi nañoo waxtaane neex nañoo waxtaane feek waxtaan wi yaa ngi ko tënk ci sharia ak sunna ak wéetal yàlla soo ko génnee nag bëgg caa xooj leneen daanaka waxtaan wa yàqu te loolu bari na lu muy gaar yàlla nañ ci yàlla musal Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy radiallahu taala anhu jaam la bu baax ci jaamu yàlla yi mu nanguk njaamam di ko dund ñu ciy teg suñu bët mu koy wax ñu koy dégg mu bind ko bàyyi ko fi dund ko nag surtout man mii di wax ak yow léeg-léeg ajjuma dina jot jumaa jot mu tàng ma xaw a tayal du ma wax yaram bu diis tayal lay wax waaye su sama xel ne yar ci moom ma ni bërit jóg dem julli ji Cheikh El Hadj Malick Sy di taalibeem di doomam di taawam di suñu sëriñ di suñu wayjur yal na yàlla guddal fanam may ko wér daf ñu nettali ni ajjuma ji góor gi mujje julli ji jumaa ci kaw suuf fii nee na dañuy toog ci saal bi di xaar moo ko ay nit fekk góor gi arthrose bi jàpp ko lool nee na bi ñu toogee daanaka ba ñaari waxtu jot mu ni ñi mu toogaloon te ñoo dem julli ji xam naa góor gi tey moom am na ngànt yaram wi bàyyiwu ko nee na ñooñu rek ñu ne kàccit bunt bi ubbi ko nee na ñu ngi ko may loxo mu jóg nuyoog moom ni ko ah papa dafa mel ni yaram bi daf la jàpp am nga ngànt mu ne ko dëgg la Hajj Malick waaye ku dëgmal tukki di jëm dëkk boo xamul loo am ci yóbbal doyul donc yooyu njàngale la daan Pape Makhtar Kébé itam nee na ma am na bés daf ñu daan wax ne ñu na ngeen moytu di tëb bind chaque jour fexe leen jàng dara ci biir loolu lépp Makhtar nee na bés mu ko ciy jàngal ci Jawahirul Maani daan na def nag suñ jàngee tuuti mu ni Makhtar doy na dafa diis nee na mu ko koy jàngal mu jékki-jékki yëg ni
moom mi ngi jàng waaye gis na ni góor gi fi mu toog rangoñam yi mi ngi dal ci page mu xaw a jaaxle mu xaw a kii tuuti ni ko waaw mam ba jàmm la mu ne ko Maxtaar jàmm rek la ñaanal leen ma yaakaaru jàmm ñi ci man yàlla bañ ko tas. xam nga rek ku la wax loolu mu daal ni ko déet yow kay papa nangam wax mu ne ko déet Maxtaar xam ngeen lu ngeen xam ci man Abdul Aziz laa tudd sama wayjur wu jigéen tudd Soxna Safeetu sama wayjur wu góor tudd Cheikh El Hadj Malick foofu ngeen yem te yàlla ma leen gën a xam maa leen gën a xam sama bopp ñaanal leen ma yàlla def ma dëgg dëggi jullit bañ a gis ayibu kenn bañ a xeeb kenn ñaanal leen ma doon taalibe sidna cheikh radiallahu anhu dund ci tariqa bi dee ci dekki ci ñaanal leen ma ci loolu. donc yooyu yëpp ay jàngale la daanaka moment bi ngay wax yooyu day njëkkante ci sa xel yi nga ci fekke yu baree bari fa tabaarakallah kon jàngale na. daan nañu dénk ku mu mas a yebal ci daje nga war fa jël kàddu lam la daan waajale daan na ca bokk ni la soo demee sa wax bu mu génn qaala allahu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su dara desul lu dul tegtaloo waxu mag ñi bu leen jël waxu Cheikh El Hadj Malick bu leen jël sama wax jël leen waxu ñeneen mag ñi am ngeen fi yeneen maam yu baax yu bind te li ñu bind lu wér la daan nañu waxit ni fu ngeen dem cër bu ñu leen fa jox su fa imaam nekkee delloo leen ko su fa nekkul na ngeen seet ka mag ca mbooloo ma ngeen jox ko donc dundam yépp ay jàngale la su dee ci wàllu dundinam ak ñun li ñuy tilim di taq di yées ay yoon waxtu julli jot na mu yeesal njàppam wala fekk mu yor njàpp ku fi nekk ñu ne maam Alpha ku fi nekk sëñ Habib ku fi nekk diw Duudu Ba ku fi nekk Abdou Dieye ku fi nekk diw Lam Tooro mu ni demal ñu julli soo hésité mu ne la dee demal ñu julli waaw donc xeebul kenn mënoon na ni kat te ñoom yàlla daf leen di may dañuy gis lu bari waaw donc yooyu yëpp xeetu jàngale la su dee ci wàllu bëgg xam-xamam foo ko takk weesu na ko man mii maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw ba mu fiy jóge sax bari na loo daan nuyoo asalaamaaleykum mu ne kokkan la nga ni man la diw mu fayee la aaya alquran jam la moom lu mag ñi naan jam ñu jamante nga nuyu ko mu ne la yasalunaka anil anfal nga ni qulil anfalu lillahi wa rasul mu ne fattaqullaha wa aslihu zata baynikum nga ni wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin mu jóge fa alif lam mim saad nga ni kitabun unzila ilayk suratul an'am fu ko neex rek lay tibb waaw day tibb waaw kay wala léeg-léeg mu jam la ci naxwu lan mooy xurufu taaddi lan mooy nangam lan mooy lii lan mooy lii lan mooy lii wala léeg-léeg mu laaj la ci Durayd indi benn bayt wala ci ibnu Ashir wala ci Daaliya wala ci ibnu Malik fa tabarakallah wala mu jékki-jékki rek woo la nga ñëw mu ne la demal gëstul ma ci tem sàngam nga bindal ma ci dara indil ma te su la ko santee dootu la may jàmm moo tax ku ko mas di jege foo toll big a ngi sa wet yaa ngi big sa poche ak kayit carnet bu ndaw moom nanguwul woon nga jege ko te yorewu big a fëy ndax daf naa dafa am lu yàlla di rotal si léeg-léeg ci sama dënn damay bëgg ñu tënk ko bala may rëcc kon boog ku fonk xam-xam la ku fonk alquran la ku ko bëgg la ku da ngay gis lu mu daan feebar lu yaram wi diis su tëddee nga ñëw tijji kaamil bi tàmbali jàng tuuti rek nga gis yaram bi fecc ko wala nga taggal ko sallallahu alayhi wa sallam waaw nga jël benn qasida wala benn tawassul jàngal ko ci saa si yaram bi day daal di bàyyi wàllu woo wàllu xam-xam bi la moo tax ku daan taxawu daara yi la ku leen daan laajal seen ay droit la ay yoon song nañ fi ay daara wala
ay pexe waaye day daal di taxaw dénoncé ko wax ca la mu xalaat daan na wax ni yatu dëgg su jógee war a dal ci bopp donte sama wayjur la te yàlla tax dama ko ci dóor ba pare soog a négocier ak moom. ndax pour dëggal lu mel noonu rek moo tax ma wax ne jamono ju mel nii da ci daan yëkkati kàddoom ndax maam Abdoul Aziz Dabakh yàlla yokk leeram ku ne xam na ne kàddu dëgg fu mu mës a jote dina ko yëkkati mu neex nit ñi wala mu naqari nit ñi ndax boobu yàlla képp la ci doon xool taxawaay boobu loo ñu ci mën a fàttali. yooyu itam taxawaay yu bare bari am na ci jamono bi mu fiy nekk jamonoonte nag président Senghor boobu ñun gën nañoo nekk ndaw waaye toog nañu ay yoon muy wax ay jaar-jaar yu ñu jaar ñoom ñaar rawatina ci wàllu code de la famille bi ñu ko indee bëgg ko teg moom dafa opposé wu ak yeneen ay mbokkam yoo xam ne opposé wu nañu mais moom daf ñu daan wax ni ñu nee na mi ngi fàttaliku jotaay boobu bi ñu toogee ak président Senghor bésu alxames la ci ngoon wala àllarba su ma juumul daf ko ni ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg te mu ne ko maa ngi julli ji maa ngi dem Tiwaawan su ma jullee jumaa ba pare dinaa wax li ñu seq ci taabal ji li ñu wax dinaa wan nit ñi ni ànduñ ci waaw bind na ci itam waaw waman lam yaxkum yooyu ci alquran bind na ci fa tabaarakallah digganteem ak président Abdou Diouf liñ ci xam mooy lépp loo xam ni ba ci wàllu télévision yi am na audience boo xam ni ñaan na ko te booba am na lu nit ñi doon jooy lu ñu doon génn ci télévision bi mu ñaan audience dem ba egg ni ko lii rek moo ma indi woon ñu dimbale ñu ci ndax day yàq njaboot gi waaw fa tabaarakallah su dee ci wàllu politique bi ak opposition parti yi fi nekk ñëpp xam nañ ni bokk na ci njëkk a wax ni wàllu alternance nañ ko doxal maa ngi fàttaliku burdu bu mujj boobu ci ni mu ko waxee daf ni dafa mel ni président Diouf dafa yor pomme ci waxin Ablaye Wade yor orange na ku nekk dagg sa genn wàllu jox sa morom waaw pour jàmm am waaw yàgg na ko dox yàgg na ko wax te itam maa ngi fàttaliku am na élection yu fi mas a am daanaka coow li bari lool wax ji am na ci jotaay yoo xam ni fekkewuma ko dañ ma ko nettali boobu maa ngi jàng Maroc mais daal am na ci boo xam ni fekke naa muy wax ak kilifa gi ni ko ni nga fi dikke tey nii di fi doom di fi sët waaye nag yilif ñu ñëpp ndax yaay suñu président am lu ñu la dénk ñu koy tudde constitution li nga may rus su ma jugoon jëm ci nga damm sama baaraam wala nga ni ma bu ko laal mu ne ko ñun tam dafa am lu ñu dénk te ñun suñu bos yemul fii te seen bos mi ngi ci suñu biir bos waaw mu ne ko nag moo lay yëgal ni ñi ngay xëccoo réew mi ñëpp ku ne ñëw nga fi ba nga fi ñëwee la nga fi tombeel ci teraanga defal nañ la ko ñaanal la yàlla noonu liñ la ko defale nii waaye su dara desul nag man ma wéet man Abdou war a tàllal yàlla loxo dama ko naan ki gën ci réew mi moo ko xam na ko fi teg te boobu wax ji bari na coow li bari na fa tabaarakallah teewul daan na wax ni suñu amee lu ñu booloo war ko ñaan wala ñu koy jàmbat bëgg ñu teggil ñu ko nañ ko jàmbat mais ak teggin waaw sallallahu alayhi wa sallam ak li mission di rëy suñu borom daf ko lay taayale waajale ko ni ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan waaw wala kunta faddan ghalidha al qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi al amr fa idha azamta fatawakkal ala allah inna allah yuhibbu al mutawakkilin donc moom itam loolu la jëloon def ko feuille de route waaw feuille de route ay yooni yoon man teew naa gis état jël teraanga lañ koy tuddee moo xam xaalis la wala suuf suñu dagg wala dara indi jox ko mu jël nangu teg ñu dem mu jëlaat ay ndaw yónneewaat delloo ko bu jekk ni nañ ko dimbali ko ci réew mi te moment bi muy def loolu daf lay wër ni su doon xaalis rek la soxla na ko waaw mais am na feneen fu mu teg bëtam
maa ngi fàttaliku ni wax nañ ma ni fële ca Richard Toll am na bés mu am njàmbat yu mu yëg yu travailleur di jàmbat wàllu syndicaliste yi mu dem fa fekk fa Mimran mais directeur ba mu fa fekk dalal ko téye ko daal pour mu toog mu ne ko day dellu kooku dindi 10 millions ci jamono boobu ni ko sa ndékki la mu jël teg waxtaan ba pare jëlaat 10 millions yi ni ko lii ak lii moo ma tax a jóg nee nañu manqué nañu lii nee nañu lii nee nañu léegi 10 millions yi problème boobu nañ ko ci dugal nga wut loo ci dolli ngir mu régler beneen bi dañ ma ko nettali fekkewu ma ko dafa yëg ni war nañu licencier lim bu bari ci liggéeykat yi mu jóg dem keroog fa la fekk Mimran fa la dallu ba ker gi sedd mu waxtaan ceeg moom kooku wan ko ni ko mënul ñàkk ndax fi usine bi toll suñu deful lii dañuy fay dañuy def lii mu ne ko maa ngi lay warlul ci mbaaxu yàlla ni soo leen jëlee bàyyi leen ñu liggéey ndax ña aju ca ñoom ak famille ya ca topp ak xale yi yaakaar yooyu incha allah yàlla du la seetaan dégg naa Mimran fi mu toog la woo ki nga xam ne mooy woon DRH directeur des ressources humaines Pape Malick Anne la tudd xam naa ko bu baax dégg naa daf ko mu ñëw mu laaj ko kayit yi mu indi mu xotti ko ci kanamu góor gi yàlla defal ko ca la mu bëggoon fa tabaarakallah donc réew mi daf ko itteeloon saa yu kay mu ngoog saa yu xëyee dina jàngulu journaux yi déglu rajo yi xam li xew lu mu ciy war a wax itam su ko yàlla yenkee wala lee wàcce ko ci xolam mu war ko génne ci làmmiñam dicté ko ñu bind ko suñ ko bindee ba pare dina woo ñëpp ñu toog mu ni diw jàngal Hajj Malik day toog ñëpp toog suñ jàngee mu ne lu ci seen xalaat lan moo ci seen xalaat soñ na rafet na bu ne déet nit day doomu aadama matul wax leen ma lu ci xalaat ci mbindin meeg waxin beeg yépp wax leen ci lu ci seen xalaat luñ ci war a changer ñu changer ko man mii di wax ak yow maa ngi fàttaliku benn burdu bu mujj jeg saaw mu ne ma dafa am waxtaan bu mu bëgg a def di ma dicté may bind bokk na ci li mu waxoon jamono boobu mu ne maa ngi ñaan raisu dawla muy président Abdou Diouf photo sëriñ si ñuy def ci bureau yi nañ ko dindi bu ñu fa defati benn photo sëriñ na fa benn photo nekk symboliser ñëpp boole ñëpp muy photo président bi doy na waaye bu kenn duggati ci bureau di xam ni kii mooy sëriñam wala waaw bi ñu bindeel ba léegi maa ngi brouillon bi ñu paree loolu ba ñu bind ko mu leer avant ñu dem ci burdu bi ci ngoon gi mu woote ñu toog ak ña fa nekkoon mu ne lu ci seen xalaat am ku ni ko man dey rafetlu naa li nga wax yépp waaye damay ragal ni photo yi ngay tere est-ce que dina neex ñëpp ci kilifa yi est-ce que duñ ko gisee neneen mu ni tekk ba mu yàgg mu ne Alpha mu ne ko waaw mu ne ma kon effacer loolu ndax rek kenn ki li wax waaw kay mu ngoog donc démocratie ci moom la fekk baax waaw démocratie li ñu fekkee loolooy démocratie waaw ci moom la fekk baax bi ci des it mooy wàllu ànd bi ngay ànd ak moom di dundandoog moom daf la ciy jàngalaale Cheikh sa baay Abdou du la ñaan ndox du lu mu la sant daf koy booleeg baatu nga baal ma may ma ndox baal ma may ma tuuti café baal ma diwal ma sama tànk bi fii day metti baal ma bësal ma mbagg mi lu mu lay sant baatu baal ma lay àndal daan na defit su jullee jumaa ba ñëw ba toog raxasu toog ñu war a indi añ diggante boobu ku ko fi nuyu mu téye sa loxo ni la baal ma xaq ci semaine bi lu ma la wax lu ma def walla lu ma wax te fekk ni jam naa la ci walla dara am na bés mu am ku mu ko wax ni ko maa ngi leen di ñaan képp koo xam ni def naa la ci dara loo xam ni walla ma wax loo xam ni neexu la nga gis ci sa bopp soo ma mënul baal wax ma lu ma lay defal ba nga baal ma bala ñuy dem ci yàlla waaw wàllu xalaat bi itam ku ci am xalaat bi mas nañu wax ni ñu laaj naa leen ngeen ni baax na ku ci génn nag jëw ma dañ ko la yow mu ne ñu seen maam Cheikh Al Hadj Malick daan na def su defee lu mel ni amee day woote mu ne am na jigéen bu ca daan bokk bu ñuy wax maam Buri Ñang
waaw nee na ku ko ni Cheikh El Hadj Malick ku ko ni ah si yow de loo wax rek la ñu wax su ëllëgee suy wooteelu nga ni ko ma woo bàyyi diw mu ne déet jaru ko nee na lu ma wax la wax waaw kay te loolu fan lañ ko jëlee ci sallallahu alayhi wa sallam wa amruhum shura baynahum waaw ñaata yoon la xaadisa am xew-xew am sallallahu alayhi wa sallam ni nii la Seydina Omar taxaw ni ko man nii laa ko gisee alquran ñëw àddu ànd ak Seydina Omar kooku ci waxin la kon boog fa tabarakallah ñoom seen dund yëpp foofu lañ ko teg macha allah fa tabarakallah réew mi daal itteeloon na ko daray réew mi tuutiwuloon ci moom cofeelam ci réew mi yeggoon na su tukkee fenn dem Maroc wala fenn su ne 3 semaines balaa 10 jours mu ne damay ñibbi ngir bàyyi ngir bëgg gum bëggoon Sénégal lam tooro moo ma nettali ni ma ne góor gi mi ngi jàpp toog ni ci fauteuil bi toogam yu yaru yooyu mu daan toog jël penkam jël loxoom teg ko ci penkam yi mel ni kuy médité wu mi ngi ci boole di wax naan yàlla loo nar a teg Sénégal te attanuñu ko teg ma ko te ñoom ñu mucc léeg-léeg mu teen ci kaw xool sëggaat nii nga gis rango ñi mu naan yàlla loo nar a teg Sénégal te attanuñu ko teg ma ko te ñoom ñu mucc biir Sénégal googu nag su ko waxee ñëpp la chrétien beeg animiste beeg jullit beeg ñëpp rek ñëpp la kii woon docteur Moustapha Sow daf ñu nettali lu yéeme nee na dañ koy defal benn intervention anesthésie bi jeex te ñu ngi toll ci war ko tëj nee na xamuñu nu ñu def ñu jaaxle mais nee na ñu ngi koy ñaw te anesthésie wuñ ko mais mi ngi dégg nee na Baye Abdou di wax ci làmmiñam naan yàlla mettit bi may yëg nii yàlla na nga ko def muy kafaara ci xeet wi man ko man di su doon man dina yooxu ba àddina yëpp daje waaw waxaat na fi benn wax boo xam ni wax bu yéeme la mooy yow suñu borom yàlla su fekkee ni man nga ëf sama jëmm ba mu fees safara ba kenn du fa dugg defal ma ko ëllëg ak li mu ni Sénégal su naroon tàkk te benn guuxu ndox nekk ci sama gémm ñu ne ma soo ko ci buusoo ci xal yi mu fay waaye doo ko fekk ma buusu ko ci donc macha allah ku bëgg réewam la ku bëgg ñi ko dëkkale ku bëgg jaamu yàlla yépp la fa tabarakallah Cheikh sa Baye Abdou daan na nekk jeg saaw daan na fa nekk woppa Maxtaar yebal ko Russie wala fenn mu jënd yàpp boo xam ni amul yax ñu daggat pour muus yi ci kër gi mu ne parce que muus yi kër ga la ñu miin daan nañu toog jeg saaw itam ba mu yàgg mu ne ah gëj naa Dakar de te ñoo dem ndax mbokk yi nga xam ni daañu fa daan rot si di fa lekk si ndax su daan ñëw yekk yi fu nekk lay jóge ak li ñuy togg ci kër gi sa feetu bu sëñ Maodo togg indi Hajja Zeynabu Taal radiyallahu anha keneen Thierno Muntaga fu ne la xéewal yi di jóge donc da nga daan gis fu ne la nit ñi daan jóge ñëw da ngay gis ku lekk ba pare xéewlu tibb yóbbaale ñooñu sax daf leen daan sóoraale fa tabarakallah daawul lekk moom kenn aussi ay yoon toog nañu mu wooñu ñu ne baax na waaw suur nañu naan mu ne nañ ma wol ñi ci mbedd mi ñiy bale wala nañ ma seetal ci apprenti yu ñëw bokk ak man waaw loolu fan la ko royee ci sallallahu alayhi wa sallam waaw mais am na loo xam ne it defe naa daf ko nekke woon it lépp ci ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteloon te it bokk ñu benn tarixa te mu rafetoon lool ñu am lu bari luñ ciy fàttaliku loolu ñu ci mën a wax si loolu itam ñun bari na ay voyage am yoo xam ne ànd nañ ci muy dem côté Jolof mais toujours te laata suñuy nopp laata ñuy gane àdduna itam noonu la daan demee noonu itam la ko continuer ba kim fi mujj a nekkandool ku mel ni sëñ Saaliwu ci sëñ Fàllu sëñ Modou Moustapha moom daf koy nettali voyage am bu njëkk Touba ak bi ko Touba bi woowee la mu leen tontu jóge ci digganteem ak sëñ Fàllu macha allah dégg naa am na Taala Jum Haj Taala Jum yàlla na yàlla yokk yërmandeem ci moom daan nañu ko nettali nee na su góor gi daan ñëw bay dem sëñ Fàllu dafay jël otoom jox ko ni ko dugg ci gunge ko ba am na daal kàddu bàlloo ji wala xaw ma ndindi wala xaw ma fan ci yoonu Jolof yi nee na suñu demee nag ba gaare oto yu gaare ñoom ñaar dañuy beru ci benn taatu garab waxtaan lu yàgg a yàgg soo ko jóg sëñ Fàllu bàyyi otoom yóbbu ko dégg naa Baye Fàllu radiyallahu anhu daan na jël baaraamam teg ci dënnu Baye Abdou nii Fàlloo ngi nii jël bu Abdou teg ci dëndam nii Abdoo ngi nii donc diggante bu mas di rafet la donte mbokk gaa ngi fi mbokk deret mbokk diine fa tabarakallah te itam su dee ci wàllu tariqa yépp ci yàlla la jëm waaw
ni ko suñu maam yu baax yi bind fa tabaarakallah ak borom xam-xam yi fa tabaarakallah këru diine yi kër goo ci dem rek kër goo ci dem moo xam mu bokk ak moom tariqa wala mu bañ a bokk ak moom jokk na la waaw. dan na dem Njaasaan am na cérémonie Njaasaan boo xam dañu toog rek mu jóge Dakar ni jamet ci seen biir bésu gàmmu Njaasaan ñëw egsi fa tabaarakallah su dee digganteem tey ak suñu baay nitu yàlla bu mag bi Baay Abbas Sall radiyallahu anhu bërki démb ñu ngi ma yónnee benn waxtaan boo xam ne ñu ngi ci def seen ñaari photo mais góor gi alxaaji Mbay radiyallahu anhum di jettali mu koy wax cofeelam ci moom góor gi di ko wax ak li tax mu jóg ak yi ñuy bëggee doom di fàttali nag histoire góor gi daawul suul njekk waaw di ko wan ni maam Cheikh alxaaji Malick maamu sëñ Abbas moo ko orienté bi mu ñëwee Njàmbur bëgg a jàng ci daara yi mu ko yebal yépp waaw ni ko loolu duñ ko fàtte mukk waaw fa tabarakallah loolu ci kan la ko doon ne ci sallallahu alayhi wa sallam bi ci des tey su dee digganteem ak ñi nga xam ni tey waa église bi la jàmm la seqoon ak ñoom ca càndum ba ci am na ku nekkoon Thiès ay yoon su daan dem Tiwaawan sëriñ yi mu daan jënd léeg-léeg daf ciy jënd suñ demee ba ci bunt bi mu ni Pape Tall wala kenn wàccal am na yoon boo xam defe naa sëñ Mansour doomam ni ko ni dugal ci biir ni séeréer bi tukulóor bi indil na ko xawma la ndax kooko daw ñëw fa tabaarakallah nga gis tey wàllu Casamance defe naa tawassulaat loolu la mujj bind gannaaw testament bi mu jox sëñ Mansour après rek dafa daal def tawassul ci wàllu yàlla fay ay wi takk Casamance def tawassul ci ñan ci Chérif Younous ak njabootam gu tedd ga fa nekk su dee digganteem ak waa kër maam alxaaji Abdullahi Ñas jàmm fa xew tey jot gi du ko maye mais soo delloo ci diiwaanam bi nga xam ni tey saytu nañ ko dajale ko professeur Rawhan def ci liggéey bu rëy rëy radiyallahu anhu ak ñoom Pam Makhtar Kébé ñoom xaaj Bachir Ngom ak xaaj Malick Si Maodo ci njiitam foo ci dem rek di nga gis xasaayid yi mu def ci Baye Ñas ci sëñ Hadi Touré sëriñam bi suñu sëriñ radiyallahu anhu ci sëñ Fàllu ci sëñ Saaliw fa tabaarakallah sëñ Abdul Ahad sëñ Chouaib bi ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci papa ci Baay Abbas Sall fa tabaarakallah ci ña nekk ca Fuuta waa Medina Gunaas yi waa Canaba noonu la ñaata yoon la dem seeti Mamran fii ci jàmmalaay waaw donc moom li mu gëmoon mooy unité daan na wax ni wallahi suñu booloo woon nguur gi mënuñoo të waaw suñu booloo woon li ñu bañ ci diine ji yépp ak li ñu ci bëgg nguur gi mënuñoo të waaw moo tax ci loolu la daan dox loolu la gëmoon man toog naa ay yooni yoon ñu ne suba la korité wala suba la tabaski góor gi daanaka du nelaw ñu ngi déglu coup de fil yi su amee information ci saa si tasaare ko am na ci yoon boo xam ne man ak dut ba bu nijaay Ablaay ba bu Ndar la yebal mu ne ñu su ngeen demee Thiès mënu leen dem Touba mais dem leen Thiès si sëñ Saaliwu Touré ngeen wax ko ni ko wax béréb sàngam wax nañ ma ni weer wi feeñ na bi ñu ñëwee ñu ne ñu sëñ bi fatu na ñu woote téléphone pour ñu wax ko mu ne nañ xaar mujj gi la ñu xelal nit ñi sëñ Mor Diouf mi ngi Thiès wax leen ko xabaar bi su jullee fajar na dem wax ko maa ngi fàttaliku korité boo xam ni maag sëriñ Habib Abdul Aziz Dabakh suñu sëriñ suñu soppe suñu mag bi ñu ko nuyoo dañ ñëw fekk ko jeg sar mi ngi sonu nii dañ ko wax ni ko benn kori moo am mu bég lool xam nga rek nit ñi am keneen ku ñëw ni ko kat déedéet du benn ñii wari nañ tey ñii suba ñii gannaaw suba mais fi mu toog sonu nii nga gis rangoo ñi di wadd mi ngi naan ci waxam mi ngi naan man de Sénégal xaw ma lu ñu def yàlla ba mënuñoo ànd defandoo dara waaw donc yooyu yëpp ay njàngat la fa tabaar waaye daal li ñuy tënkee wax ji rek mooy këru diine yi moom daal góor gi daal doomu aadama la fonkoon waaw doomu aadama la fonkoon même ki mu gis tey nga nekk ci xaala boo xam ni xam nañ ni tàqalikoo nga ak sa sago ci loo xam ni lu ñuy tere la yoonam nekku ci Babacar Ndaw moo may nettali mi ngi fii ci kër gi seede la
nee na ma dafa am benn fajar ñuy julli ji ku fonkoon diineem la daf daan wax paptaal su guddee mooy chauffeur am ba radiyallahu anhu yóbbul oto bi sa kër nga fanaanoo ko bul gaare oto bi di dugg taxi mu ne ko waa su fajar mu ne ko mën naa jël taxi julli ji dem zawiya ba am na bis ndeysaan mu julli ji ba ñëw ñuy ndékki nii di ko defaral muy tooñ sëñ Ceerno radiyallahu anhu naan ko tey da ci sa barke laa ñibbisee ndax dama julli zawiya ba wasifa jël taxi ñibbisi ba ci bunt bi di ko fay mu ne ko def naa ko addiye man taalibe sëñ Ceerno la Babacar nee na benn bis mu génn war a jël taxi julli ji waxtu bi li des barewul mu ne kon nañ yem jekko nee na ñu traversé tali bi jox jëm jekko bi ñuy tolloo kër ñoom cheikh ba benn bu yaay koddu Fall nee na benn waay daal daanaka la muy xeeñ neexul xaw na taqali ko sagom jub si ko ñoom ñu bëmax waa ji mu ne leen bàyyi leen ko waa ji ñëw mu mel ni ko taf ci dënnam akolaat ko kott ko daal kott xaw ma ndax dafa làmb ci poosam jox ko waaye daal geste bi daal def na ko waaw te nag loolu aussi jàngat la maanaam tey li sëñ Maodo di wax toujours naan wala taqulu liman alqa ilaykum salaama wala salaama lasta muminan tabtaxuna arada alxayati dunia fa inda allahi maganimu kathira kadalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum fa tabayanu waxuñu ko pour tolloole kook moom mais dañ ciy jël aaya bi rek pour ibra ci ni yàlla nee na bul dépassé benn étape wala ma musal la ci rek ka ca nekk nga xeeb ko te sëñ Cheikh loolu man dama benn xadis la boo xam ni daf may xalaat loolu bari parce que man ayyara axaahu bi zanbin lam yamut xatta yaamalahu sang bi nee na ku reetaan nit wala nga xoole ko wala nga xeebe ko wala nga jëwe ko bàkkaar bu mu def wala njuumte gu mu def bala ngay dee di nga def lu ni mel waaw donc mag ñi foofu la ñu teg seen bët waaw foofu la ñu teg seen bët fa tabarakallah yal nañu leen yàlla royloo suñu kem kàttan ñuy ñaan macha allah di nuyu Cheikh Abdoul Fattah bu baax Chabiba di ñaan yeneen juddoo ci fa tabarakallah liggéey bu sell bi ngeen di def di génne waxu mag ñi mbindu mag ñi li ma gëm mooy léeg-léeg nga dégg ko wax ni waaw dëkk bi dafa yàqu télévision bi programme yi mais nañ fexee am suñu ay télévision bopp jeex tàkk mënoo tere kenn programme am mais fexee li am sa programme bu gérer sa njaboot waaw jeex na di bég lool nag di am mbégte ci di nuyu suñu sang yu baax yooyu di jotal delloo si gannaaw buñ jaalee suñu bopp di leen jaale alxalifa Haj Mouhamadul Mansour Sall di ñaan yàlla teertoo ko yërmande ak njégal maa ngi fàttali ko tudd Thierno Diop boo xam ni fële ca clinique du Cap def na fa waxtaan bu tawxiide keroog rek maa ngi koy fàttali Thierno ci téléphone waxtaan bu yéeme delloo lépp ci yàlla fa tabaarakallah di nuyu nag suñu frère suñu xarit suñu sëriñ suñu lépp Chérif nag moom mooy suñu njaatige ba ñu demee Caire 1985 moo ñu dalal lépp amuñu fa benn jafe-jafe ndax moom ci mbaaxam fa tabaarakallah ñu ngi koy ziar di nuyu Bichri di nuyu Serigne Lamine Sall ca Louga di déglu ay waxtaanam di ko jëriñoo Cheikh Abdallah bërki démb rek daje nañu macha allah moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ndaw bàyyi daam wadd fa tabaarakallah ñoom ñëpp suñu ay sang lañu suñu ay sëriñ lañu suñu ay soppe lañu fa tabaarakallah di nuyu ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ñaan yàlla yokk mbir mi yaatal ko fa tabarakallahu kon nag mbokku Chabiba TV yéen suñu soppe yi yéen ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yéen a ngi dégg bu baax fa tabarakallahu suñu xarit suñu soppe Mame Alpha noonu nga xam ne moom la nettaliwaat ci dund suñu góor gu baax googu nga xam ne fa tabarakallahu ñun ñëpp ñu ngi koy jooyto noppeeguñu yal na yàlla yokk ay leeram ak ñi mu fekki ak ñi leen di fekki ñëpp bin wata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ànd nag seen xarit sëñ Babacar Diong di leen jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may